amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal daleen jàmm ci xibaar yi lee ñu àddu ci lu ñeer mbir Ousmane Sonko mu mel ni sax beneen convocation rek bu jëm ca dikk ma nga ca ndoddam la ko waral bokk na ci nag loo xam ni rek lu yees la jëm nag ci kile di Ousmane Sonko ndax division des investigations criminelles daal di nañuy tàmbali nag audition bi ginnaaw plainte ba ñu jot rek daal di koy teg ci ndodd Ousmane Sonko ndax ña ngay wax ni rek moomee dafa rek daal di rek bëggoon faat bakkanam waa itam jël ay kàddu yoo xam ne nag tegu ko fenn ba ci ay xibaar yoo xam ne dëgguwul nag daal di koy tekk ci kawam ki mu joteel nag moomee jëm ci mbir mi daal nañ koy déglu sax ci talaata gi foofee nag ca division des investigations criminelles ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di waa Seneweb mu nekkoon fi ak ex policier nag Frédéric Nappel lay wuyoo moomee nag daal di nay dëggal nag bile nag plainte bi nga xam ni yóbbu na ko nag ci enquêteurs yi nekk foofee ca dikk ginnaaw gi sax nag moom mi ngi wax ni bile procédure da koy daal di topp jëm ci Ousmane Sonko ndax nag dinañ ko convoquer rek prochainement maanaam nag beneen yoon foofee nag mu daal di àddu rek ci li nu mel ndax moo ko wax waaw wala déet moom leader bu Pastef bi nii dinañ ko laaj ci accusation yi nga xam ni teg na ko ci kii li di Frédéric ginnaaw bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci suñu nattaango yi lee ña ngi ñuy xamal ni loole nag bile dossier mën nañ ko yóbbu sax nag jébbal ko procureur mu daal di rek def liggéeyam ci fàttali rek Frédéric Nappel moomee déposé woon ab plainte rek jëm ci Ousmane Sonko ca weeru février bi la ñu génn.